ولتدخل المصلح في يدي وفي داري وثبتنه بالهادي الوفي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى وسلم وبارك على نبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما. mbokk yi seetaan GMT TV ñi ngi leen di nuyu dellusiwaat ak yéen ci seen jataay bi ngeen baaxoo am te ñu seqoo ak yéen muy yow la kan nag di jataay boo xam ne dañ ci xamle ak di wone ñi nga xam ne dañoo seen dund dafa ànd ak taarixu jumaay Touba ci ñoo xam ne liggéey nañ fi ci liggéeyub jumaa ji moo xam liggéeyu doole la ba ci ñi nga xamante ni saytub jumaa ji ci seen loxo la nekk. loola nag mënee su ko tudd te tuddoo ñi nga xam ne ñooy imaam yi jumaa ji. tey nag ñu am mbégte toog ci ak ko kilifa gu mag goo xam ne bu ñu gisee jëmm ji rek daanaka jëratul présenté. muy imaamu ratib bu jumaay Touba. sëriñ Mouhamadul Mamoun Bousso. sëriñ Mouhamadul Mamoun Bousso. mudabbiril umuuri wa muqaddiril aqdaar. subhaanahu huwa allaahul waahidul qahhaar. fii may wax ak yéen. mooy imaam bi nga xam ne. mooy jiite julli ajjuma yi. sëñ Mouhamadul Mamoun Bousso moomu lañ fas yéenee séq ak moom jataay. xëy na di ko présenté sax du ko jar buñ ne sëñ Mouhamadul Mamoun Bousso. moom sëñ Mouhamad Bousso. moom Serigne Mbacke Bousso. moom Serigne Bousso be loolu doy na sëkk présentation. kooku tey moom lañ fas yéenee séq ak jataay bi ñuy wax yow la kan. ngir xamle ma mooy kan. mooy kan ji loolu doy na ci waaye mooy kan ji mooy li mu saytu liñ ko dénk mu nekk ci loxoom loolu lañ bëgg a xam mooy lan. te mooy imaam boobu ma junjoon ne mooy jiite julli ajjuma yi. diir bu yàgg nag. bu ñu fàttalikoo. ba diir bu yàgg boo xamante ni sëñ Mouhamadou Mamoun dina ci ñëw ci kanam. ci la nekk ci imaama gi di jiite jumaay Touba. di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu féq fanam. ba mu yàgg a taxawee. liggéey bu am solo boobu nga xam ne. kilifa yu ñoo ko dénk. te muy liggéey boo xam ne liggéeyu lislaam la. kon dañ koy jox rek mu nuyoo bu ko defee ñu tàbbi ci jataay bi. fas yéene itam am ay laaj yoo xamante ni dañ ko laaj. kon sëñ Mouhamadou Mamoun ñu ngi lay nuyu ci turu GMT TV ci turu daayira Muxaddamatul Xidma. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi leen di nuyu yéen mbooloo mépp ñu Muxaddamatul Xidma leen njëkk a nuyu ci turu Cheikh Mouhamadul Muntaqa ñu fi nekkal Serigne Touba di nuyu rakkam yi mbokkal Serigne bi yëpp di nuyu mboolem mbokki taalibe yi ak mboolem ñuy saataan jataay bi waaw. kon xam naa ci itam liñ waroon a njëlbeenoo mooy. xëy na xam nañ ne doomi soxna ju nekk. dana jaar ci njàng alxuraan. ak jàng xam-xam. te macha allah. ñëpp ràññee nañ xam-xam boobu. ak alxuraan ju sell ji. bu ñu doon wax sëñ Mamoun kon fan la jàngee alxuraan ak fan la jàngee xam-xam lu ñuy wax. waaw alxuraan de moom sama waajur sëñ Mudu Buso moo ma ko dal. ba ma ko dalee ba mu jox ma sëñ Asan Buso. sëñ Asan jàngal ma ab diir ginnaaw mu jox ma jëwriñam ju ñaar sëñ Baara Sekk moo ko nekkaloon ci daara yi di jàngale alxuraan. am na fi kilifa yu baax yu bari yoo xam ne neexu ñoo lim sëñ Baara leen jàngal alxuraan boo fa jàngee ab diir mu jëlee ma fa jox ma sëñ Baara ñang jarbaatu sëñ Mbàkke Buso boobu nga xam ne moo ko doon jiiteel ci jumaa jàkkam ji moom it moo ma àggaleel alxuraan ja ak xeet yooyu ma bindantu fa daal kaamil ma fexe bind fa kaamil jëbbal ko muy bu moomal boppam jëfandikoo ca nam ko soobe mu bind la waat ma beneen bind ko mu ne dama yët ko sa baay bu dee alxuraan ji foofu la jaar bu dee xam-xam bi sëñ Asan Buso ma ko dal jàngal ma
ab diir lu yàgg sax waaye tanaqul boobu ñuy wax sa xam-xam ma jógee fa nag dem ci ku ñuy wax sëñ Bay Busu nekk fee ci wetu Gosaas foofu ñuy wax Poram foofu it yàgg naa fa jàng naa fa moom lu bare bare ba fa jógee nag ma jógee fa dem Ndar ci sëriñ Ahmed Jaxate moom nga xam ne moo doon ilimaane jàkkay murid ña jumaay murid ña boobu sax jumaa ja àggagul bañ ci julli waaye moo doon imam ba ci jàkk ji moom it jàng naa fa ci moom yàgg naa fa it moom fa jógee jàll Mauritanie ci al imam bu daawul bu sayr moom it nekk naa fa moom ab diir bu xaw a yàgg waaye nag bañ demee ba toll ci am fa diir muy bëgg a yàgg sama wajur toll ci màgge lool daal di may sant nga ñëw ma daal di bàyyi ko foofu ñëw bi ma ñëwee mun na demal àggale ci Asan ma dellu si waat ci Asan mu jàngal ma ay funuun lu mel ni ilmu nujuum ak bayaan ak mantiq ak aruud ak xam-xamu miraas ak yooyu yëpp ginnaaw bu jógee gànnaar la moom seen jàngal. ok jërëjëf sëñ Mouhamadou Mamoun. xam naa laaj bu njëkk bi. ni ma ko junjee woon. mooy yow yaa ngi ci bopp jumaay Touba di jiite ajjuma yi jullee ajjuma yi. jullee ajjuma yooyu buñ doon natt man at. nga ko njëkk a jiite. man at la ñuy wax. waaw xam naa 1993 de. maa ngi ko cee tàmbale. 1993 ci biir weer yoo nag fàtte naa ko. waaye ci at moom la woon. ci atum 1993. waaw. nga xam ne kan nga fi wuutu. xam nañ ne jumaa ji Cheikh Mamadou Fadal moo doon jiite. waaw. waaw ginnaaw bi Cheikh Abdoul Khadri. waaw jiite. Baye Serigne Bousso Elimane jiite na fi ay julli. waaw ci wuuteeg Serigne Abdoul Khadri. waaw waaye bu dee yow moom. ak ci teewaayu Sëñ Fallu ci mujj gi. ci mujj gi jiite na fi. mooy ci ginnaaw Sëñ Abdoul Khadri jiite na fi. moom El Hadj Sëñ Bousso. moom El Hadj Sëñ Bousso. waaw. ok. waaw bo ginnaaw ba it ginnaaw Sëñ Abib Mbakke. jiite na fi. Sëriñ Njaañe Bousso jiite na fi. jiite na fi. torkal. ñooñu daal. ginnaaw Sëñ Fallu. ñoo fi jiite. Sëñ man Abdul Muttalib Bousso. moom it jiite na fi. ok jërëjëf. mu mel ne jiite julli googu. itam bu ñu xoolee. dafay ànd ak ay xutba ndax julli ak ajjuma ku ne xam na ne. julli la goo xam ne dafa ànd ak xutba. wuute ak yeneen di julli tisbaar yi. ci loolu xutba yooyu noonu. ndax xutba yooyu waajal la yow ci sa bopp. wala xutba yoo xam ne yuñ waajal ba noppi la. yoo fi fekk yoo xam ne mag ñi moom lañ daan xutba. xutba yi nga xam ne moom bàyyi ko woon Sëñ Fallu jaar ci Sëñ Abdou Khadr ak ñi fi jaar ñëpp dama koy xutba bi ma doxee ab diir nag ma defar xutba yoo xam ne sama xalaat du ñàkk solo ma bind ay xutba jël xutba yooyu nga xam ne mooy atiq yi dugal ko ci biir andi ko yent yoon yetti weer yu ne ma andi ko li ci diggante bi nag ma sàkkal ko xutba yi boppam yoo xam ne maa ko doon toppatoo ba mu def ab téere ma di ko jàng waxtu weer ba weer wa delsi Sëñ Sidi Muxtaar woo ma jox ma ndigal ne ma sa xutba yooyu day mën naa dem fépp jox naa la ndigal nga tasaare ko
ci laa ko doog a sañ a mool ba ñi ko yittewoo yëpp di ko am waaye ci ndigal loolu lii laa ko teg waaw. torkal muy lu am solo nag ndax bari na ay imaam yoo xam ne dañuy soxla ay xutba ndax itam xam nga di toog di bind ay xutba dafa yombul kon bu dee yu mel noonu yoo xam ne dafa bàyyi ko ci barab bu mel nii ñu móol ko di ko barkeloo loolu ñu baree bari jàpp naa ne buñ ko xamoon sax danañu sawar ci di ko kii muy la am solo waaye xutba yooyu ndax am na ci yoo xam ne ci defin bi na dëppoo ak xew-xew yi xew ndax xam nañ xew-xew yi am ci at mi lu mel ne Ramadan lu mel ne Aydul Adha soññe wala lu mel ne Mawlid Nabi gàmm gi wala yu mel noonu ndax danañ ko bàyyi waale xel ci xutba yooyu waaw yooyu nga xam ne dolli naa ko fukki weer yeeg yaar weer wu ci ne xew-xew ba ca am xutba yee ci biir xew-xew boobee laa koy def weer woo xam ne wi amul xew-xew bu ràññ ko bu ñu mën a tudd ma di ca def ay waare ak waadu wa waid wal waad waadun wa irsaadun wa waadun wa waidun yooyu daal noonu laa ko doxale weer woo xam ne am na munasaba boo xam ne dana ca xew danaa ca di wax macha allah loolu am na lépp lu aju ci boo ci xamee ne bi dikk na rek la ca aju rek danaa ca di bind di ca wax waaw loolu moom ñu bari seetlu nañ ko ñu bari seetlu nañ ne ahdaas yi nga xam ne day am muy xam naa ay munasabaat diiniya wala ahdaas yoo xam ne day xew ci diine dañ koy seetlu ci xutba yi hatta jamono yoo xam ne sax génne azaka day war dañuy wax ci dañuy wax ci loolu waaw te loolu it moo tax a jóg xutba waaw moo tax a jóg xutba macha allah waaw mu mel ni itam xutba yooyu am na solo am solo gi waaye itam buñ ñëwee ci biir julli gi itam seetlu nañ ci benn kii boo xam ne xëy na mooy suratul jumaa dañ koy jàng ci ajjuma ji waaye dañuy gis ne bu waxtu jamono ji xawee sedd nga xam ne xëy na taxawaay bi du metti bu boobaa ngay jàng suratul jumaa waaye gis nañ ne jamono yi nga xamante ni jamonoy tàngoor la ak yu mel noonu da nga koy bàyyi xel lu baree bari ba di jël lu mel ne sabbih ismak yu mel noonu suratul A'la wala yu mel noonu noonu la demee dëgg-dëgg wala waaw boo demee ci Cheikh al Khalil saar yi nga xam ne tudd na ko ne mës na ko jàng ci julli ajjuma wala julli iid boole na ca xalateeka boole na ci yu sabbihu ba ci wasam sax defe naa tudd na ko waaw bu ko tudd yaar yooyu moom tudd na leen bu dee ajjuma nag tudd na ci yu sabbihu tudd na ci isaa jaakal munafiquuna tudd ci sabbihisma tudd ci xalateeka ñuy seet nag nun bu jamono xatee tàng te xam nañ ne wa fihimul maridu wal musaafiru wa zaminu mata bàyyi xel mag mu lompañ ku feebar ak xeet yooyu moom téere yi tudd nañ ko ne nañ leen di bàyyi xel ci diggante julli ci woyofal du tee nag nga matal ponk yëpp nag danga koy matal ba noppi nag def ci woyofal loolu moo waral waxtu yi nga xam ne daa mel ni waxtu yi ñu toll bu dikkee danañ ci di jàng sabbih isma ak xalateeka torkala muy lu am solo loo xam ne lu bari mën nañ ko ñu ngi koy seetlu waaye xamuñu woon ne dañ koy dëppale ak jamono ji ci xataayu jamono ak bu féexee ndax bàyyiwaale xel ñi nga ko waxee ñi nga xam ne dañoo lompañ ñi nga xam ne dañoo feebar wala jamono ji sax tàngoor woo xam ne xëy na ku nekk xam ne jumaay Tuuba ni mu bindoo li fi ñëw ci mbooloo ñëpp xajandoo wuñ ci biir bari na ñu nekk ci naaj wi loolu tam moo tax ñu bàyyi xel ci njànginu alxuraan woowu waaye même ci biir njànginu alxuraan woowu itam ñu seetlu ko muy njàngin woo xamante ni wu doy waar la suñ moom muy njàngin woo xam ne wu garib la wu jafee gis njàngin wi yéexul
ba ëpp leer na gaawut ba ëpp leer na njàngin woowu da nga koo ixtiraani wala loolu da xanaa ñu bari ñu ngi koy bëgg a roy de waaye dafa mel ne ba léegi mën a guñ waaw de xam naa daal loolu yi ñu wax rek mooy liñ ci gën a bàyyi xel fexe ba matal ponk yi ba noppi sedd ñi nga xam ne ñu ngi ci naaj wi ak mag ñu ñëw doole yi ak ñu feebar ñi ñu wéra di ñi nga tax na buñ dee jàng duñ ko diibal ba mu waaye duñ ko gaawalit am na ko masal laaj dégg naa ci sama dëgg-dëgg ko mas di wax ci kilifa yi waa kër Sëñ Tuubaa yi mën naa ko tudd sax Sëñ Abdu Xaadir daa am ko doon wax ne diw de moom ak julleem day gaaw lool mun wax daa bëgg saytaan bañ ci am yoon est-ce que ñu ne ko diw de moom ak julleem day yeex lool daa bëgg matal ponk yi est-ce que waaye da nga matal ponk yi te doo gaatu doo diibantalu boobu diggante la ñuy jéem a nekk waaw mooy diggante boobu ngay wax ci li ñuy jéem a nekk macha allah tabarkalla moo tax yow nga far boole ñaar yëpp rek waaw rek bëgg boole matal ponk yi waaw te seytaane bañ ci amul waaw macha allah muy xiraa mumtia nag jàngin bu am solo woo xam ne ni ma ko waxee ñu bëree bëri dañ koy yéem alhamdulilah dañ koy yéem macha allah alhamdulilah tabarkalla alhamdulilah muy nag liggéey boo xamante ni nag bu ànd ak ay jafe-jafe la jafe-jafe yi mooy xëy na sax duñ ko tuddee jafe-jafe mooy day ànd ak jotadi ndax daanaka foo mënoon a nekk bu alxamis jotee faaw nga gontu ñëw ndax mas na laa fekk ci barab bu xat boo xam ne ajjuma dala caa fekk nga xam ne tiisoo nga lool ba def ak njàmbaar jéem a teew waaw maanaam te njëlbeen ga dama daa dem ci yitte yi nga xam ne bokki taalib yi dañ koy am saa bu may dem ñëw ci sëñ Saliou mu ñaanal ma yoon waxee dama dikk maa ngi koy takk sax booba man Dakar la woon xam ko la daal ma di ca dem bi ma dikkee ba wax ko ne ko dama nga ñaan ma dem ca ñëw maa di ne dama lay ñaanal ñaan koo xam ne bu benee ne foo bëgg tee dem man faa dem waaye fu la alxames fekk na nga ñëw macha allah moo ni dama ko waxee moo tax alxames ñi mu ma xëy dem fenn macha allah waaw moo ko waxoon tabarkalla waaw fu la alxames fekk na nga ñëw tabarkalla waaw jërëjëf ci tontu boobu ndax day am solo daal day am solo li ngeen di toggool ci ngir liggéey bi mel ni ko boroom bëggee day jar nit ñi di ko xam mooy da ngeen di am ay yitte waaye yitte ji lu mu far saa yu alxamis jotee dégg nga bu la yàlla mayee wér rek da ngay daal di dëpp dellu si waat ngir waajal ajjuma muy lu am solo loo xamante ni mën naa bàyyi xel lool waaye te mu am beneen liggéey boo xamante ne dañ ko cee toftal Cheikh Sidil Muxtaar yal na yàlla dolli leeram gërëmam moom itam sa taxawaay ci jumaa ji mu rafetlu ko lool macha allah mu yàgg rafetlu lool la ndax dafa am ci kilifa yi ñoo xam ne moom dañoo ràññeeku ci jumaa ji moom ci la moom ba tax na mu xalaatoon bi fii sa wayjur bu baax bu jógee sëriñ Maxtaar Bousso ci yorinu barab bi mu xalaat la ci barab bi ne na ko teg ci sa loxo nga yore ko muy barabu Cheikhul Khadim bi barab boobu nag laaj ay taxawaay ñu bari jàpp lu ñu xam ne rek barab bi mooy dañ ko yor nii rek waaye dafa am yuñ ciy sàmmoonteel ci yorinu barab bi yooyu boo ñu ko doon tuddal yan ak yan la war doon waaw moom de lu jiitu may am ndigalul dugg fa musuma faa dugg parce que ma amee ndigal laa fa doog a tàmbalee dugg loolu it moo xam ne suñ foo nekk woo ko rek ma mu wuyu la ma dégg ko doon wax lu mu jëlee ci sëñ Fallu jamonoy màggal gi waaj a ñëw ñu soñ nit ñi ci ñëw gi bëggit
ku dikk te jëm si jumaa ji nga ànd ko bu yar te loo mën ci faggu ci wàllu laab nga def ko ba àgg ci ne seen soror bi rek doy na. est-ce que. seen soror bi rek doy na. seen soror bi nii rek. seen soror bi rek nee na doy na. doy na siyaar waaw. ah nee na doy na siyaar. moo tax lu man ci fogoru ak set ak i teggin ñu di ko jiital ci liggéey bi diggante setal gi ak yi aju ci set gi yëpp yaa ñu fay toppatoo ci biir yëpp ñu di ko def ci laab di ko def ci ay teggin di ko def ci xamuñu sax kan mooy sëñ bi waaye ñu def lu nu man rek ci di ko bàyyi xel waaw ñoo fa nekk rek ndigal loolu laa leen jox ba kenn ku fa nekk ku ne rek da nga bàyyi xel sa bopp bu baax sa digg ak sëñ bi boo fa nekkul di fa def lu ko jar nga dem ba sori tooge ko ndax doomaa du man di ñàkk di kaf du man di ñàkk di waxtaan waaye nga dem ba dànd ko sëñ Fallu it waxoon na ko bu leen ko ñooxu waay dégg naa ko ñu ne moo ne woon bu leen ko ñooxu tax na booy toog fii moom da ngay dem ba dànd ko bu la fa farata taxee duggit boo ko defee ba noppi nga ret génn fa saas waaw loolu sax seetlu nañ kilifa yu bëree bëri yoo xam ne du ñu ziar duñ dugg ci barab duñ fa dugg dëgg la ci barab duñ dugg dañuy taxaw nale ziar ndax sàmmonteeg wax jooju ndax sàmmonteeg bu leen ko ñooxu bu leen ko ñooxu sëñ Fallu la ko waxoon de moo ko waxoon macha allah waaw gis nañ ne itam cet geeg yëpp moom macha allah gëtt geeg taxawaay bi moom macha allah ñëpp rafetlu nañ ko alhamdulilah ñëpp rafetlu nañ taxawaay bi alhamdulilah ba ci sax nit ñi xàjjale soxna yi ak góor ñi nga xam ne wutal nañ leen bunt bu ñuy jaar mën a ziar génn góor ñi wutal leen bunt bu ñuy jaar ba mën a ziar génn ndax sëriñ bi ku bañoon ab jaxasoo kon wari suti ñëw ba ci kanamam di ko fi defee ku bañoon itam am kuy def kuy wax ay mbóosóor la kon waree suta ñëw ba ci wetam di ko fi def di ko fa def ni mu santaane nañ ko ci warmaal ci yonent bi ñu itam noonu la ñu war a warmaal bañ di yëkkati kàddu ak yooyu yëpp gis nañ ne ñi fi nekk ñu ngi ciy góorgóorlu ñu ngi sàmmante waaw loolu moom sëñ Sidi Moxtaar bi mu dikkee xàjjale boobu ci moom la tàmbalee bi mu dikkee te tañ ne fi di doxal liggéey bi la ne nañ xàjjale góor ñi ak jigéen ñi buñ bokk ay duggukaay buñ bokk ay génnukaay. yaakaar naa sax dafa li mu njëkkoon a wax sax mooy bu fa jigéen bu fa jigéen dugg. bu fa jigéen duggati loolu waxoon na ko xam naa dañoo dem dox ab diir nag ndeysaan yàlla waan ko rek ne ko daal nañ leen wutal buntu boo xam ne bii ñoom dong nga cay jaar góor ñi di jaaree nii mu doog a maye loola waaye dañ ne woon bu fa jigéen duggati nga xam ne am na waxtu woo xam ne dañoo def ab tànt foofu ci fi toll ak moom ci wàllu gànnaar bi jigéen ñi di fi siyaare def nañ ko ab diir ginnaaw bi nag ñu ñaan ko rek nga xam ne sëñ moom borom yor ban te bëgg sëñ Tuubaa gi rek moo indi mu defee ko noonu mu dina mu woyofal ko jaarale ko ci góor ñi jaar nii jigéen ñi jaar nii moo tax ñu wut ab barrière def ko fee wut ñuñ fa teg ku dikk te xam nu mu demee bu dee jigéen bëggee dugg ñu ne ko jaaral fii bu dee góor bu dikkee bëggee dugg ñu ne ko jaaral fii waaw. Barkalla. muy taxawaay bu am solo. xam naa sëñ Mamoun li ñu desee ci waxtu yi daanaka ñu ngi ci cat li. xam naa dañuy dellusiwaat ci julli gi rek. mooy julli iid yi itam. gis nañ ne am na diir boo xam ne. taxawee nga ko muy kore yeeg tabaski yi. waaw. waaw nattatuma nu mu toll. waaye am na ab diir boo xamante ni. taxawee nga korite yi ak tabaski yi. laata ñuy jëli sëñ Fallu muy ñëw di ko taxawee. waaw loolu itam looñ ci mën a. loolu yi de moom jamono yi ginnaaw sëñ Abdou Khadir. Cheikh Mouhamadul Mourtada. mu doon jiite iid yi. yàlla def
mu may ñëw may andi xutba bi jàng ko bu jullee ba noppi ma jàngal ko xutba bi xam nga ni mu bindoo woon ci waxin waaw loolee nag ca la ma sar ba am julli yoo xam ne yi maa ko jiite loolu sax jiite gi ma ko jiite sax jiitoon ndax am naa ci ndigal sëñ Saliou ba def ko ay yoon sëñ Murtala doog a am moom naka jëkk dafa am jafe-jafe wax waaye bu ñu bu xutba jotee ma xutba bu ma xutba bu nag bu julli loolu daal noonu lañ ko seqi woon ci jamono sëñ Saliou jërëjëf sëñ Mamoune Bousso yaakaar naa ne jotaay bi am na solo waxtaane nañ ci bari ñi ngi jéglu bu baax a baax nag ci waxtu bi ndax xam nañ xataay bi ak wér gi liñ ci am jafe na liñ ci am jafe na waaye ñu ngi koy sant yàlla bu baax alhamdulilah di la ñaanal itam suñu borom yokk taxawaay bi amiin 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 te may la wér amiin musal la ci seen amiin liggéey bu mag yi nga xam ne koy teg ko ci sa loxo nga am ci ndam rëy rëy dañu cee ngërëmul sëriñ amiin amiin kon xam naa dañ lay jox rek nga def sa kàddu ñu tàggatooye waaw ñu ciy tàggatooye mooy jiite gi ngi tàmbalee ci ndigalul Cheikh Saliou Mbacké moo fi teg sama ndigal li may jiite boobu mi ngi fi daana sax julli si moom daal moo ma jox ndigal li ñu fi jaar ginnaawam ñëpp feddali ko ku fi jaar rek feddali nga ko ñu sant ko yàlla bu baax ba ni ma dégg nga waxee ci no ni ñu rafetloo njàng meek kot ba yeeg xeet yooyu ñu sant ko yàlla sant ko sëñ Saliou mi ma seet ba tànn ma waaw Cheikh Abdoul Khadir yi moo ma yëkkati teg ma ci ay loxoom ma daal di may sant liggéey boobu lu jiitu loolu it nekkaloon naa ko ci daara yi di jàngale xam-xam ginnaaw bi nag la ma yeewee bi ma yeewee nag ma ñëw nekk fi am diir nekk ak moom mu di ma def loo yenn yitte ba liggéey bi agsi mu foog ko tey sama loxo insha allahu xeyran waaw jërëjëf jërëjëf mbokk yi ñu doon topp jotaay bu am solo bi nga xam ne ñu ngi ko doon defee fii ci biir jumaa ji ñun bar bii ci suñu ginnaaw nga xam ne fi la suñu gan bu tedd gii Cheikh Mouhamadoul Mamoune Bousso di yéeg ajjuma bu jot di xutba nit ñi di jiite julli ñu amoon ak yéen jotaayu yow la kan waxtaane mag ñi nga xam te ñooy nekk ci jumaa ji te di fi liggéey ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di leen jox ndaje ci beneen jamono insha allah ak yeneen gan bu doonoon GMT TV ci weeru juin atum 2021 dëppoo ak diggiwu tabaski atum 1440 jërë ngeen jëf ba beneen yoon wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ولتدخل المصلح في يدي وفي داري وثبتنه بالهادي الوفي